asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu info réew mi nañ leen koy faral di defee saa su ne mu mel ni tey ñu ngi dellu siwaat fii si diwaanu Guédiawaye en face lycée Mame Limamou Laye fa se ne fi fekk si borom xam-xam tabarkàlla xam-xamam màcc itam ci wàllum ñaan nañ koy waxee waaye tamit ci wàllu paj di ko santaat bu baax di El Hadj Modou Cissé moom la ñu fas yéene amal jotaay Wadduha moom la ñu joxaat kàddu gi mu daal di nuyonteeg askan wi bu ko defee ñu daal di dellu siwaat ci jotaay bi le El Hadj Modou Cissé asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ahousubillahi min asari seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisaani yafqahul qawli waaleykum salaam Mouhamadul Amin maa ngi lay delloo nuyu ak siyaara di nuyu équipe bi nga àndal yëpp bu équipe bu info réew mi point com di si jiital kilifa gi di Babacar Ndiaye Soda di jiital di si teg équipe bi ma àndal yëpp soxna jaara sëñ cin ñëpp nu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal ay xéwal di ñaan yàlla weer bu màgg bu tedd bi nu dégmal muy saxru ramadanal mubarak mu bëri lool ay bonis yal na yàlla nangu nu lépp loo xam ne moom lañ ko si jàmmoo te yàlla faxasal nu si lépp loo xam ne luy safand yàlla beesal si réew mi si yërmande beesal si réew mi si kersa beesal si réew mi si sutura beesal si réew mi si ay xéewal ak teraanga yu yaat fa tabarakallah yal na ko yàlla defal ko réewu jullit yëpp defal ko àddina bi yëpp Mouhamadul Amin Muntaxa jërëjëf El Hadj Modou Cissé yaakaar naa loolu tamit am na solo lool tabarkalla ci weer bi nga xam ne ni nga ko tuddee mu nekk loo xam ne mu bari njariñ lool tabarkalla ñu muy weeru shahr ramadan al mubarak El Hadj Modou Cissé mu mel ni damay faral di dégg Wadduha solidarité ma bëgg ñu ubbi ci bunt boobu ndax dañuy gis itam bu ñu daawoon toll ba ci jamono ji El Hadj Modou Cissé mën nañ ni amatul jàmm gis nañ soppee El Hadj Modou Cissé yi wàllu solidarité bi nga xam ni daa nga ko dox ba mu yàgg ñoom ñu fekk si la si bëggoon nañ tuuti ñu waxtaan ci rawatina bu ñu tollee ba ci weer bi muy weeru shahru ramadan al mubarak si mbaaxu yàlla def noo kattanal ren mooy war a doon 4e édition chaque ramadan rek ñaareelu dimanche fa tabarakallah nu def ko muy journée solidarité te mooy fa tabarakallah lu fa nit indi siy xéewal li wajhillah yàlla diñuy kàttanal li ñu jox ko ña ko yooyu li wajhillah fa tabarakallah utunu si puukare utunu si àddina woonu si caméra woonu si gis leen nu ndax dama see jiitu ba pare door ko woote loolooy dem ba association Wadduha taxaw ñoom it fa tabarakallah di si jàpp noonu lan si waaye àddina bi yëpp fa tabarakallah ndax nanu koy wax rek def joxe moom si weer yëpp la baax yërmande si weer yëpp la baax waaye rawatina si saxru ramadan al mubarak yàlla dinay kàttanal ren mu war a doon 4e édition bi Mouhamadul Amin jërëjëf itam El Hadj Modou Cissé loolu am na solo tey damaa xaw a la duggante yow tuuti ci wàllu tamit Wadduha li nga xam ne dafa bëri ay banqaas tabarkalla taxi Wadduha bi loolu moo ko tax a jóg dañ koy faral di dégg taxi Wadduha tabarakalla di sante ko yàlla rek ndax bu la yàlla dimbalee yàlla may la si daamar lu ëpp benn sañ nga si barke Duha nga jël benn tuddee ko dippee ko moo tax noonu laa ko def ngir képp koo xam ne am nga itte si Wadduha wala nga am itte yoo xam ne bi yeneen la yoo bëgg a dox fa tabarakallah soo jokkoo moom rek mu doxal la sa itte ba mu mat fa tabarakallah loolu la ñuy wax taxi Wadduha xam nga yenn saa ni dana fay bëgg a ñëw te duy kii lool tànkam day xaw a diis wala yenn saa nit am lu mu itte woo te jóg di koy jafe yooyu yëpp tabarakallah taxi Wadduha daf say dox Mouhamadul Amin El Hadj Modou Cissé dafa mel ni du ma ko bàyyi ba léegi ndax Wadduha bu ñu ne El Hadj Modou Cissé faw nga dàkkantal ci Wadduha tabarkalla adduna bi yëpp d'accord ko léegi mu mel ni El Hadj Modou Cissé rek yemul ci tey ki li nga xam ne tey moo di tey ci ñaan gi nga xam ne mu ngi koy dimbalanteeg jaamu yàlla yi rawatina ci wàllum pàcc waaye tamit mu mel ni toolu Wadduha mu ngi bëgg sosu mu mel ni da ngay yëngu nag ci wàllum mbay wallaay dañuy Wadduha si day yëngatu si wàllu mbay day yëngatu si wàllu càmm yooyu yëpp tabarkalla dana say yëngatu ngir nan koy wax rek danoo yéene ñun ak jaamu yàlla ñi nu yàlla boole ñu si bëri man di suturlu si barke Duha loolay tax fa tabarakallah lépp lu nu taxawal rek nu say ut barke wala sawfa yuxtika rabbuka fatarda tax nu dippee ko Duha loolay tax du alxaaji Modou Cissé rek mooy Duha waaye dafa am jaamu yàlla yu bëri ñoo xam ne bii si barke Duha la yàlla def ni am lu nu suturloo Mouhamadul Amin jërëjëf El Hadj Modou Cissé yaakaar naa ci bunt boobu am na solo baax na loolu itam ni ñu koy faral di waxee bu ñu ne Wadduha tam wax na lu ko waral waaye tamit dégg ngeen taxi Wadduha solidarité mu nekk loo xam ne am na solo association Wadduha yooyu yëpp itam mu nekk loo xam ni dafa am solo El Hadj Modou mu mel ni ñu ngi tàmbali nag dugg ci li nga xam ni lu sonal jamono ji la tamit muy wàllu rab bu ñu nee rab
banqaas yi dafa bëri fi ñu koy tuddee léeg-léeg nga dégg ñu ne la soxna si dafa am faru rab bu ñu nekk góor ki ñu ne la coro rab la am lépp daal ëmb wàllu rab nekk loo xam ne lu doy waar la ngir mucc ci dafa mel ni lu xaw a jafe la bëggoon nañ nag xam yan matuwaay El Hadji Modou Cissé lañ mën a jaar ba loolu itam mu fekk ni dina fàggandikul askan wi ba mën leen ci dimbali bu baax. mooy comme nan koy dalee di wax rek di teel a fàggandiku di teel a defar njaboot di koy commencé sa ba mu nekk si biir waajuram Mahamadul Amin bâtiment bi nu nekk tey boo jógte woon ne na fi bâtiment bi jógee dana doon coono yu rëy noonu la demee nag rab day dugg nit dem ba daf koy dugg goo xam ne day nekk si léppam ba macha allah ni deretam di dawee si yaramam noonu lay dawee si moom mooy waral ñu si bëree bëri fa tabarakallah nuy yore yeneenu melo ban leen di tuddee nu yàlla nu baal ma si kàddu gi dof nga xam ne danay jëf-jëf joo xam ne dootul jëf nit ku nite fa tabarakallah loolu ñaare rab dana koy def bu ne rab nag ñun si wolofal bi rab la waaye jinne mooy arab ba fa tabarakallah dinay dem ba lu bëree bëri nga xam ne nu ngi koy tooñee ñaare doomu aadama rawatina soxna yi te mooy gaaf ñu si bëree bëri rab mooy seen gaaf ba fa tabarakallah su nu amee sëriñ boo amee jamaale boo xam ne kàttanam bëri na lool te mu saay-saay defe naa su amul yërmande si yow lu fa nekk rek mën nay wàññiku waaye dootul yokk bu loolu passé mën na di lay teg ay tawat ba nga xam ne sa yaram duy nekk sa yaram day fasu toujours mën na dema ba wax yasubillah faat di si am te loolu baraana loo koy dégg te mooy soxna yoo xam ne bii ku leen jël rek wax yasubillah yooyu yëpp nu koy tuddee gaaf waaye ñaare dinay di nekk rab dinay dem ba ñani tooñ te muy lu dëgg it ndax dinaa di wax ku ni tooñ diw dan koy tooñ lu wér la kooku nuy tooñ ku ko tooñ jinne rab moo ko tooñ mooy tax rab danay dugg nit ba yor jëmmam yor meloom fa tabarakallah di jëf yeneen jëf yoo xam ne du jëf yi doomu aadama bay waral nu di ko tamm yooyu yëpp fa tabarakallah rab daf koy def mooy tax ba la ñuy tuddee dëmm lu nuy mën a faj la ñax ki nga xam ne bii moom lañ koy wooye wala moom la ñuy joxoñ ne moom la ko dugg su ko bàyyee rek moom ñëpp a yem ñaare nag loolu mën na koy dugg dem ba bàyyi ko fa tabarakallah nuy continuer di koy tooñ dunu sayam waaye njaboot gu ñëwit nuy continuer di tooñ ay njabootam di continuer di tooñ ay sëtam te fekk te mbir ma sa moom rek la nekkoon moom moo ma jinne tooñ bu dugg ko ba muy def leneen loo xam ne du jëfi doomu aadama du jëfi nit ku xam ne nit simple la waaye yooyu yëpp tabarakallah dinaa di wax ne la leen tooñ mooy rab mooy jinne ngir di say mucc na fa tabarakallah Mahamadul Amin na ma koy wax rek si ndorteel la su dee barab la dëkkuwaay bi nga xam ne bi yàlla daf la koo dénk bala nga fay samp dara nga jéem a seetal barab ba nga xam ne lépp lu fa nekk si xeetu jinne dana randatu te loolu jafewul waaye Mahamadul Amin ñëw fekk barab macha allah te nu lay gis doo leen gis nga wane ne nii laa toll balay am ay weer macha allah nga taxawal fa lu immeuble bu kawe te barab ba am na lu la fa jiitu am na lu ko moom it danay di waral ñaare macha allah barab boobu ku fay dëkk di ami tolof di yomb dëkk fayit sa yaram wér danay jafe dëkk fayit fa tabarakallah muy doon ànd ak dal danay jafe yooyu yëpp dana koy waral dinay nekk si yaramu doomu aadama it ba fa tabarakallah ni ma koy wax yenn saa yi ndax boo dee gis ñaare nit di jekki-jekk soppi ko doon leneen looy mel ni crise macha allah dafa am xeetu jinne yoo xam ne noo koy def booba fekk na mu dugg doomu aadama bi ba nga xam ne su fuddatoo rek macha allah dootu ko attan day nekk leneen yooyu daf koy def dina di tëj nit tamit dinay tëj nit ba nga xam ne lépp luy doon xéewal ñaare sa moom rek macha allah yaakaar mën na di say tas baraana koy xam ne dina di wax ne dama amee cat yaakaar jiguma fekk te macha allah am na saay-saay boo xam ne bëggul muy am ndax su amee rek amaana dana ko takkal wujju te defe naa néew na lool soxna yu bëgg wujju mooy lan mooy Mouhamadul Amin bu fekkee ne dama la wax ne soo ñëwee ma may la sama jarbaat ne la kat boo indee can ak 200 000 doo ko fi bàyyi saa yoo demee ba 100 000 teg tuuti rek macha allah mara day taal muy indil gàllankoor boo xam ne sa xel dootu ne sa loola loolu yi fa tabarakallah gàllankoor yi rab dana koy def si góor ñi nga xam ne samp kër dina leen xaw di jafeñ nit ki noonu it dinaa di wax ne doon soxna dem ba am yenn at yi
te tabarakallah nekkoo si néegu say ñaare baraana loo xam ne ay gàllankooru rab dana koy def fa la koo waxal rek man nay nangu ban jàpp bés ba war a fas sëy ba la koy yàq kenn du xam lan la loolu gàllankoor yi rab dana koy faral di def te ni ñu koy wax rek Mouhamadul Amin gëm ni ko sunu baay ba doon waxee ne gëm safaan gëm loo xam ne amul moo gën weddi dëgg te fa tabarakallah danoo loolu dañ ko fi fekk tey dañ ko fi bàyyi si ne jinne mbindeefu yàlla la ni doomu aadama doone mbindeefu borom bi waaye dafa bëri looluy kàccoor fa tabarakallah nu mu bëri looluy saay-saay nu am pouvoir tamit pouvoiru doole ndax li ni wax nee nañ seen doole mën nga kon teg fanweeri doole naaru góor kon doole jë bëri na macha allah nu gaaw lool tamit nee nañ bi si gën a yeex amaana bu doon dem Paris balay am 15 minutes dana àgg mën a gudd fan lool it bi nga xam ne bii ba say doon njagamaar ba say doon jànq dana am 3 téeméeri at mën a xam lu bëri nga xam ne lii ñëw fii ak ay ati at yàlla def na nu xam ko defe naa ne mbindeef booba nag bu safaan nekkee sa moom lu doomu aadama yi muslu rek war na ko say boole jiital si njabootam dinaa di wax ne ku si yàlla dénk soxna fa ngay war a tàmbalee defar sa njaboot te macha allah te mooy ne sunna santaane ngay ànd ak soxna nga koy ànd ak moom soo demee ba yëg ne ma nga ak dara tamit fa tabarakallah fa ngay commencé defar xelel te mooy ngay nàndal soxna ba biir ba macha allah seytaane du ko fay fekk su ko nee àddina it fa tabarakallah nga teeroo ko leeru alxuraan yooyu su dee am xele bi lu muy màgg nga di koy nàndal sa alxuraan fa tabarakallah lu muy màgg nga di koy nàndal sa alxuraan su demee ba mën a wax dinaa di wax ne ABC baax na waaye nan di barkeeloo si abba jadda ndax alxuraan dafa barkeel te macha allah dafa diis tamit moo tax xele ñaare toujours di koy commencé si abba jadda même boo seet ak ABC loolu dafay am solo te day dimbale xele ba macha allah dënnam gën a yaatu mënu gën a am fasaaxa it seytaane gën koy sori Mouhamadul Amin. am na solo jërëjëf El Hadji Modou Cissé yaakaar naa ci buntu boobu mu nekk loo xam ni amati na solo lool te it di la santaat bu baax a baax itam ci jotaay saa su ne bi ñuy baaxee ci wàllu jotaay Wadduha mu nekk loo xam ne bari njariñ lool. maa ngi ñëw léegi rek dégg la nga tudd wàllu gaaf. gaaf nekk loo xam ni lu xaw a néew la nga koy ci jamono mel dañ koo néewal. gaaf dañ koy jàpp ni ci doomu aadama bi. waaye tamit ndax ci li ngay jëfandikoo ci wàllu waruwaay ak loolu yëpp est-ce que gaaf am na ci. wallaahi lu wér a wér yëpp gaaf am na si day doon lu saytaane jiitu rek dama koy waxee ne gaafu doomu aadama daal mooy lu ko saytaane sancal rek loola dina am gaaf su dee dëkkuwaay la bu ne suuf si baaxul amaana ñaare nan koy waxee rek am ponkal dëkk na fa boo xam ne doo ko gis ak bët te loo fa samp ngir defar moom mu yàq ndeysaan dafa am benn mbokk doon may wax toujours ne ma sama kër daal saa dafa am partie boo xam ne saa yu may tabax balay ma ay fan rek tabax ba day daanu mu ñëw fa jamono yooyu ndeysaan bi may dogg a commencé émission Wadduha defe naa turu Karafil defe naa yaa ngi koy dégg muy ñaan gu mag googu nga xam ne Karafilu ma si daan barkeelu di koy daan joxe addiya yàlla def mu bokk si ñi nga xam ne amoon nañ xadd yay Karafil mu déggoon ne bindu ko def ko si sa ñeenti koñi kër danay tax saytaane lu fa nekkoon toxu nee na fa tabarakallah ba mu ko defee sa la ko yàlla dimbalee ba la mu sosoon te mooy la mu doon taxawal mu dem ba àgg te daanuwul kon tegtal la si ne bu dee suuf la bu fekkee ne dafa am leneen lu fa nekk loo gisul ak bët te muy saay-saay gaaf la su dee waruwaay it fa tabarakallah bari na si waruwaay yoo xam ne dinay am gaaf waaye su dee soxna Mouhamadul Amin dafa am ñoo xam ne seen ak ànd day baax lool am si ñoo xam ne seen ak ànd fitna ak safaan lay doon waaye du jotee gaaf loolu luy wér a wér la da si am tabixa yoo xam ne sunu àndee da ngay di gis ñaari nit nun ne ba mu yoree soxna wala ba ma yoree soxna rek macha allah sa la xéewal la mu yokk gaa day am contraire bay day am te mooy ñoo xam ne mënu nooy ànd waaye nit mën na yor soxna wërsëgam xaw a wàññeeku mu ne jàpp ne soxnaam moo gaaf te amaana fa tabarakallah wax yaas billah bu tàggoo amee soxna sa keneen mën na ko jël moom am yokkute
kon da see am tabiixa yoo xam ne nooy ànd mooy tax day baax lool lu mel ni sëy wala si nit dugg mu mën koy yër seet ba xam ndax ñett yooyu gën sa sëy mooy sëy gu am mucc te mooy sëy buy sax mooy sëy bu am wërsëg mooy sëy bu am njaboot ñett yooyu yëpp tabarakalla lu sa manqué rek gaaf la lu sa manqué rek gàllankoor la ñaari yenn saa yi da ngay seet tabiixa dana doon 2/3 yenn saa yi nga seet muy 300% 3 yëpp baax fa tabarakalla yenn saa yi nga seet benn rek muy ubbeeku yenn saa yi nga seet benn du si ubbeeku su loolu amee nag fa tabarakalla te fekk kaddu jiitu na la nga koy diggal rek mooy su doon mën a dinaa di wax na am na koo xam ne mbokk la woon si man ne bu doon koo xam ne du mbokk sax yenn xëj na doo ko koy bëgg a àggee waaye ma ne ko comme ku ma jege la ma ne ko su doon mën a du ma la bàyyiloo de waaye su doon mën a mu ne ma kon nangam mu ne ko mën na am danoo juum nangam mën na am waaye lan sa waxoon lépp yàlla waaye noonu la demee te mooy ba mu sa duggee ànd jotu la am sa sëy ba mbokk gay gën na sa yàqu te nekk ba yëpp matul ñetti weer loolu lu mën a dégg la si mbiru science rek si ne kii ut courant faaw day am plus ak moyenne foog naa ñaari plus loo ko def rek day éclater ñaari moyenne ni loo ko def dara du fa nekk loolu si science rek fi tabarakallah buñ ko soxoolee xam ne nit la laxas sa moom dafa bëri su borom bi la mu nëbb si doomu aadama yi dafa bëri fa tabarakallah lan say gis ak bët nag mooy ka nga gis rek gis taar baak gis xañ ña leneen ak leneen waaye lay bàttin loola leneen la loolu yi fa tabarakallah mën naa jub si Mahamadul Amin te fa tabarakallah du jub si Alaaji Modou Cissé bu ko defee bu dee Alaaji Modou moo sa jiitu mën naa wax ne ka mu jël moo gaaf fekk san tabiixa mu àndul kon nan gën a ragal yàlla si loolu si baatu nit kenn waru koy gaafal ndax yàlla fa tabarakallah nan gën a bàyyi néewal tamit tey gën a ragal yàlla si tooñ nit ndax xaw ma fa olof jëlee baat boobu waaye baat bu dëgg la dañ koy tooñ wallaahi lu wér a wér la ku ni tooñ nag waroo dimbalee doomu aadama yi si ña koy tooñ loolu nan koy gën a moytu te bari na si ñoo xam ne seen àddina lépp yàqu na si loolu man nit ñëw na ne ma man bu guddi jotee rek damay génn ay étincelle mais comme la dalee léegi ñaata jamono la mën a ñaari at mu ne xam nga li sëñ bi bu yàggee léegi tey nu tam ma sax ma ne ko laaxi ndax loolu dul jamono ba muy génne loolu nekkatul moom sa boppam mais la ko dugg la waaye si kàttanu yàlla nan koy waxee rek ne lu ni faj la baat boobu nga xam ne jafe na di wax te muy dem lu ni faj la waaye lii problème bi Mouhamadul Mountakha boo ko fajee si nit ba pare du tere dañuy continuer di koy dëkkal wallahi mën na yor tawat ba jinne dugg ko nga faj ko ba jinne jabaay ko mu doon nit simple waaye du tere dañ koy tooñ wala du tere dañuy tooñ doomam du tere dañuy tooñ sëtam loolu nu bàyyale ko xel si ne doomu aadama ba àddina yi tukki doomu aadama rek lay doon saa yu demee ba def leneen lu méngoowul ak mbiru doomu aadama booba leneen la fi tabarakallah alhamdulilah jërëjëf El Hadji Modou Cissé jërë ngeen jëf ba léegi rek yéen a ngi ànd ak ñu nit ci jotaay bu am solo bi di seen jotaayu Wadduha gis ngeen tabarkalla itam saa su dee njariñ gi nga xam ni dina ko indil askan wi rawatina ci àdduna bi ñu koy bàyyi xel bu baax a baax moom la ñu fekk si fii ci diwaanu nag géej waaye bu ñuy en face lycée Mame Limamou Laye tabarkal mel numéro contact yi ngeen mën a jokkoo ak moom moo ngi noonu di affiche ci bar bi waaye tamit di leen fàttali yéen ñi ko yittewoo ci wàllu li nga xam ne moo di site internet bi nga xam ne si ngeen mën di ànd ak moom saa su ne www.wadduha.org lépp li ngeen soxla ci information ci El Hadji Modou Cissé rek ci kàttanu suñu borom boo leen ko tàppee da ngeen ko gis El Hadji Modou Cissé mu mel ni tamit fi may jëm ak yow balaa may tëj maanaam wàllu li nga xamante ni ñu ngi ko naan rap wala jinne sax ni nga ko waxee jinne ci boppam yan bërëb la ëpp li muy nekk ndax ñu bari tamit amuñu fi nga xam ne bu ñuy dugg kaaraange goo xamante ni war nañ ci mën a jël li nga xam ne moo di kaaraange ngir mën faa dugg dañuy ñëw dugg te xamuñu fii ay bërëbu jinne la waaw yéen bërëb la ñuy faral di dund ñoom macha allah Mahamadoul Amine li ñuy wax réunion de famille conseil de famille bu fekkee noonu lañ koy waxee dañuy war di koy beesal te mooy xelal yi nga xam ne xamul nu leen di xamal si fu nu toll rek ak la nu fay war a def na di koy def noonu nga koy waxee am na heure yoo xam ne ndeysaan mag ñi kenn daawnu si woo seen njaboot guddi nàngam rek lañ daan wax bu fekkee mbay la sant guddi mbay wala guddi sàll wala guddi faal ndax yooyu yëpp heure yooyu day heure yoo xam ne bii fa tabarakalaa boo see tuddee turam rek mën nay dajanteeg heure yooyu jinne di def permanente la mën na noo capter turam lu ñu ko si bëgg a def nu def ko si heure njolloor
te mooy ak heure timis heure yooyu yëpp fa tabarakalaa di koy dox te dooy léemu nu gën di koy maytu gën a xirtal njaboot gi suñuy léemu gën leen a xirtal suñuy laab barab yu mel ni tuurukaayu mbalit comme sën barab yu mel ni barab yu ni fajee aajo muy toilette barab yooyu yëpp fa tabarakalaa seeni dëkkuwaay lan tey nu jàpp ne fu doomu aadama nekk rek na nga fa nekkandoo ak ñoom mooy tax lépp looy def booy lekk muslul si ñoom muslul seytaane tudd yàlla door a lekk lu ko may boo lekkandoo ak ñoom mën nay jur saana ngelaw yi nga xam ne di nekk si yaram te mooy ñi nga xam ne ngelawu jinne ma nga seen biiru yaram te muy feebar yu bëree bëri Mouhamad Amin yaram yu diis yu bëree bëri buy timis di jot rek ñoom muy daje seen heure doxantu sunu yëngatoo rek fi tabarakallah borom tëdd na muy feebar yoo xam ne nan koy waxee réexul ahmar te muy tawat yoo xam ne ñu bëree bëri gàllankoor na leen yooyu dina ko yoral mooy tax booy lekk muslul seytaane tudd yàlla booy naan sooy tëdd booy dugg sa néeg booy génn boo dem sa liggéeyukaay yooyu yëpp day baax njaboot gi nu di koy xiirtal xale yi di ko def seen xel ndax sama boo dundandoo ñoom nu koy def suñ demee ba nga jiitu leen ni naan sa man de yaay daana ma wax ne ma bul dugg see liggéeyukaay te defoo nangam yaay daana ma wax bul tëdd te nangam wala sama papa daana ma wax nangam sama baay daana ma wax nangam yooyu yëpp da ngay dégg ñu bëri di koy waxtaane te des na tuuti ba moytu lu mel noonu dootul am amaana dan naan liir naa sa internet ba wala gis naa sa Facebook wala gis naa sa lii gis naa sa lële yooyu it macha allah bu amee solo it xeleel nan koy waxee ndabal yàlla la te loo say def rek fa tabarakallah butéel bu nekk dañ ne la sa nekk lay saf mooy tax nan di teer a defar xale yi ba ni tuut tànk nuy màggaaleeg noonu suñu demee ba doon borom kër yi ñoom it noonu la ñuy toppatoo sa njaboot bu ko defee fi tabarakallah danañ mucc la fi tabarakallah Mahamadou Amin jërëjëf El Hadji Modou Cissé yaakaar naa loolu tam am na solo lool ci njaboot gi fi may di daanelee tamit mu mel ni am na li nga xam ni maa ngi ko dégg léegi am na ñoo xam ni daanaka bu ngoon jotee seen yaram dootuñu mën dara seen yaram gi day diis lool bu nit ñi di nelaw ñoo ñu jóg toog ndax mënatuñ ko te bu ñu xëyee war nañu wuti wa ilaa xale bi itam mën na koy di daaneel mu mel ni tamit ñu gis cuuraay yi nga xam ne dañ ko indi ci boutique yi nga xam ne indi nga ko tey boo indee cuuraay am na ñoo xam buñ ko seen yaram nanguwul nga indi frotté boo xam ni tamit tabarkalla lépp ki alquranu karim loolu bëggoon nañ tuuti ñu waxtaan ci wàllu cuuraay yooyu dayoom ak frotté bi wallaay nu si sant yàlla bu baax ndax lépp yàlla la waaye noonu koy waxee barke doxaa tax lu nu si dugg rek yàlla dañuy kàttanal ba defal sa barke it dinaa di wax ne mbir yi lépp moom la koy doxal mooy borom bi kon toujours lu doomu aadama yi yëkkati rek na sa sàkku barke boobu tax depuis 2012 ba léegi nu indi cuuraay boo xam ne dinaa di wax ne musuma see am junni bu mat te wallaahi billaahi la si la ilaha illa huwa am na jëmm joo xam ne moom la may defal suba ak ngoon kon tegtal la si ne macha allah nit ñaa ngi siy gis seen bopp boo ko koy am sax dooy bëgg mu jeex bu desee benn da nga koy garder ba am leneen doog di laal booba ndax guddi goo ko laal doo dëkkandoog seytaane fa tabarakalaa si néeg boobu doo dëkkandoog seytaane yi si kër googu ni nga ko waxee Wadduha si fay di frotté bu am solo ndax dinaa di wax ne suratul kahfi la si nekk nu ne bokk na si fa tabarakalaa suratul jinni nu ne bokk na si watini ba naas nu ne bokk na si ak lim yu am solo si basmala ak yeneen mbir yu nu si def muy loo xam ne bi guddi goo ko laal fa tabarakalaa da nga moom sa bopp dana si am ñoo xam ne Mouhamadul Amin fu jant sooye rek bu leen seytaane ganese ba jant di jugaan ñoom du ñuy nekk loolay tax fa tabarakalaa ñaar yooyu yëpp muy lu am solo te jaam yi di si barkelu bu baax a baax Mouhamadul Amin da say sant yàlla bu baax nag ndax lépp moom la fa tabarakalaa jërëjëf El Hadji Modou Cissé yaakaar naa loolu leer na muy ay kaaraange yoo xamante ni tamit lu am solo la waaye tamit ni nga koy faral di defee gis nañu tam ñi nga xam ne bu ñu demee tollee ba ci yenn situation di jafe-jafe yi comme na nga ko waxee itam ci wàllu li nga xam ne da nga ko faral di may di ko baaxee askan wi tamit muy loo xam ne ab bunt boo xam ne njariñ la ci ñoom lan nga leen di may ñoom li nga xamante ni askan wi ñoo ngi lay bàyyi xel jamono gi nga xam ne ab yitte la ci ñoom fa tabarakalaa tey damay dellu ñëpp si karafil ñaan gu am solo la ñaan gu rëy gu boole ay turu yàlla turu rawxaan ay ayatu alquran muy loo xam ne bi fa tabarakallah mën na ne moom lan ubbee Wadduha depuis 2011 képp ku yàlla dogal nga mën koy am fexeel sa dëkkuwaay ñeenti koñ yooyu yëpp nga bind ko def ko fa bindaat koy def sa digg kër ga fa tabarakallah nga bindaat tamit sa njaboot gi yëpp xéewlu te mooy njaboot gi yëpp sangu waaye njaboot gi yëpp yi naan si fa tabarakallah dana doon kiirlaay dana doon mucc dana doon saafaray tawat yu ñuul yooyu nu doon wax yooyu yëpp si barke karafil fa tabarakallah yàlla daf koy saafara
suratul kahfi dinaa si may képp koo xam ne bii yi nu doon wax fa tabarakallah am nga donga ba la ko mën a bindal mu bind ko ñetti yoon suratul kahfi ba mu jeex su pare lu bokk si garabu liŋom ak lu bokk si garabu ngeer moom ngay boole rek def ko njaq bu ne njaq nag mooy fa tabarakallah def ko si ndab lu laab te yaatu nga si sangu di naan bépp xeetu jinne bu nekkoon si sa yaram fa tabarakallah yàlla dana la ko génneel. jërëjëf El Hadji Modou Cissé mu mel ni jotaayu Wadduha ñu ngi koy fas yéene rek yëkkati fii mu mel ni askan wi itam doyluñu waaye dañuy joxe di daje ci ba ni jëmmi jamono El Hadji Modou Cissé looy tàggatoo askan wi. fa tabarakallah lépp lu siy jub rek nu sante ko yàlla jalla jalaaluhu lu si safaanu nu jéggalu ko di wax ne macha allah na ma yàgg da koy wax rek ne El Hadji Modou Cissé du ki man jaamu ki man la dañuy yéene képp ku nu yàlla boole te nu yor say mbir lépp yomb lépp jàppandi. di jéggalwaat ñu bëri si fan yi passé jokkoo ya xaw a jafe la ko waraloon mooy xalwatu boo xam ne moom la nekkoon di wax ne lii lañ leen indiloon tey seen émission Wadduha di sant di lay gërëm Mouhamadul Amin ak équipe bi nga àndal Babacar Ndiaye Soda ak ñi mu àndal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu di ko santaat bu baax a baax El Hadji Modou Cissé la woon bu ñu El Hadji Modou Cissé ne Wadduha saa su ne itam ñu di ko dàkkantale itam ñu di ko santaat bu baax a baax moom la ñu fekk si woon tey fii ci diwaanu Guédiawaye en face lycée Mame Limamou Laye seen jotaay bu am solo bi di seen jotaayu Wadduha kon ñu di ko santaat bu baax di ñaan allahu buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam lool doole ko defal tawfeex ak taysir doole ko defal najaaha defal ko sax daaree ni ci barke yonent bi mu yàgg lool ci kanamu askan wi waaye yàgg lool ci kanamu njaboot gi di nuyuwaat mboolem équipe technique bi nga xam ni mooy équipe technique bi nga xam ne mooy internet bu info réew mi .com ñu di leen santaat bu baax a baax di nuyuwaat bu baax a baax ci wàllu caméra beeg montage soxna Mame Diarra Gueye waaye tamit ci wàllu réalisation sëriñ Babacar Ndiaye Soda di nuyuwaat sëriñ Tine ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye tamit di santaat bu baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax waaye tamit ci wàllu présentation bi seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaxa di leen wax yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm dina wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu